salaamaaleykum yéen ñi topp seen YouTube Diiné 4 TV ñu ngi leen di nuyu ziar leen ñu dellu si waat tey ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax ñu ñëw tey ci Abdul Karim ak Moussa Ndiaye mel na ni seen tur xëy na xaw na fi yàgg tuuti ñu jéggul leen ko ñu njëkk a jël Moussa bu dee Moussa tabiam safara la étoile am di Mariix tabiam safara la étoile am di Mariix ay saraxam mën nay tàngal kafe moom Moussa di ko saraxe mën na it defar meew tàngal ko di ko saraxe mën na it jënd mbiskit di ko saraxe mën na it defar laax di ko saraxe mën na it jënd sondel di ko saraxe yëpp moom Moussa bu mu ci def yàlla suñu borom mën na ko dimbali yombal ay mbiram bu baax a baax étoile am bi nag boo jëlee bi si muy taxaw nañu jël lundi ñu wax ne étoile bi lundi dafay taxaw 12h maanaam midi lay daal di taxaw nga xam ne kon benn yoon boobu lay daal di ñëw bu dee mardi étoile am bi dina daal di ñëw taxaw subhanallah 9h lay daal di ñëw taxaw bu demee dina dellu siwaat 4h te moom mooy 16h ci ngoon bu dee mercredi étoile am dina daal di ñëw taxaw ba ànde ak dogal yàlla étoile am boobu nga xam ne moom moo di Mariix dina daal di ñëw taxaw 1h mu bàyyi ko xel kon tamit mercredi benn yoon lay taxaw kon bëccëg gi ñu jël ci ñeenti fan yooyu bu dee guddi gi ñu ne ko étoile am lu mel ni ñu jël jeudi maanaam nga xam ne da nga naan alxames ci guddi ba seddi àjjuma mooy li ñuy wax guddi àjjuma kon da nga naan bu 20h jotee étoile am day daal di ñëw taxaw bu demee dina dellu siwaat 3h du matin bu dee aljuma ci guddi nga xam ne ba seddi samedi étoile am day daal di ñëw taxaw minuit nga xam ne kon benn yoon boobu lay daal di taxaw bu dee samedi ci guddi ba seddi altine safala ba seddi dimanche étoile am dafay daal di taxaw 21h bu demee dina dellu siwaat 4h du matin kon mu bàyyi ko xel lii moom mooy heure yi nga xam ne moom la étoile am di daal di taxaw bu dee saar yi nga xam ne nag war na ko bind léeg-léeg di ko jëfandikoo ngir mu dimbali ko ci lu baree bari bokk na ci suratu mulki mooy tabaaraka alladi bi yadihi mulk bu ko bindee moom Moussa mi aaya bu mu ci jot def ci dugal wa in yakaadu alladina kafaru ba mu aaya boobu jeex moom la ci def su noppee mu boole ko ak juróom-ñaari paaka yu bees di ko sangoo bu ko defee yàlla suñu borom mën naa yombal ay mbiram yu bari mu bàyyi ko xel moom Moussa kon bu dee Abdul Karim ñu wax ne Abdul Karim kon tabian bi moom ndox la Abdul Karim tabian bi moom ndox la étoile bi di mustari mu bàyyi ko xel sarax yi nag mun naa yaatu li nga koy njëkk a wax mooy lépp luy meññeef rek mën na koy saraxe maam luy meññ ci kaw rek comme banaan ni muy meññee pomme ni muy meññee wala xeet raisin yi lépp luy meññ ci kaw noonu rek mën na ko saraxe bu ko defee mbiram dina gën a gaaw mu bàyyi ko xel incha allah bu ànd ak dogal yàlla soow it mën na koy saraxe mu bàyyi ko xel incha allah léegi nag kon heure yi nga xam ne moom la étoile am boobu di mustari di taxaw étoile bi di mustari heure bi muy taxaw bu dee mardi bu ñu jëlee mardi ci guddi gi nga xam ne ba seddi mercredi da ngay wax ne kon étoile bi dafay taxaw 8h maanaam 20h lay taxaw bu demee dafa daal di dellu si waat 3h du matin bu dee mercredi nga xam ne da nga naan ba seddi alxames étoile am boobu di mustari dafay taxaw minuit nga xam ne kon benn yoon boobu lay daal di ñëw mu bàyyi ko xel bu dee ñu jël ci bëccëg gi xëy na soxla yi léeg-léeg moo ëpp ci bëccëg gi boo jëlee dimanche ci bëccëg étoile am day taxaw midi maanaam 12h benn yoon boobu lay daal di génn ci bis boobu bu ko jëlee lundi te mooy altine yamul isnayni étoile bi dafay daal di ñëw taxaw 9h bu demee dina dellu si waat
16h bu dee mardi étoile am dafay daal di ñëw taxaw 1h ci bëccëg kon benn yoon boobu lay daal di génn bu dee mercredi ci bëccëg gi ba tey étoile am dafay ñëw taxaw 10h bu demee dina dellu si waat 17h maanaam 5h ci ngoon kon mu bàyyi ko xel incha allah loo xam ne nag mën na koo bind ngir di ko dolli ko ci xëy na lu mu doon ñaanloo wala lu mu doon def bokk na ci muy saxal istixfaar limu turam maanaam bu déchiffré turam Abdul Karim bi muy def istixfaar lu tal noonu di defit salaatu ala nabi lu tal noonu salaatu ala nabi gi nag bu mu ci mën rek bu ko defee nag mu daal di bind saar wi nga xamante ne ni moom mooy inna a'taynaka al kawsar bu ko bindee daf koy bind 114 fois mooy limub jaamiu tur yàlla mi ñuy wax jaamiu 114 fois la koy bind bu ko defee nag ndoxum teen la koy booleel di ko sangoo dina yombal mbiram kon yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraanu karim jërë ngeen jëf ci ñi topp chaîne bi ak ñi nga xam ne dañuy yónnee seeni tur tamit ci message privé whatsapp yi yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraanu karim fa tabarakallah